met di nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi seetaan aussi. mbëggeel lan la ci yàlla wax ci alquran. mbëggeel mbëggeel da moom yàlla dina koy def ci diggante ñaari doomu aadama. yàlla bi muy wax naan wa min ayatihi xalqu samawati wal ard déedéet muy wax ne wa min ayatihi an xalaqa lakum min anfusikum azwajan li taskunu ilayha wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma. loolu nag cofeel la aussi xam nga yàlla moom day li may wax ne ñaari baat yi da koy wuutale ci alquran mi baatu mahabba ak baatu mawadda. yàlla di wax ne bokk na ci maanaam kéemaanam bind gi mu bëndee jëlee ci yéen koo xam ne mooy doon seen nekkaale ngir mu doon seen daluwaay ngir ngeen dalee ca moom mu def seen diggante ak nobeel ak yërmande. yàlla moo koy def ci diggante nit ak nit moom wax wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma. kon lu yàlla di def ci diggante ñaari nit la bokkuta nag mahabba nga xam ne mahabba moom mbëggeel la boo xam ne ci diggante jaam beeg boromam lay dox daal. ok ndax yàlla réglementé na diggante ñaar ñu bëggante comme bu kenn wor kii bu kenn gaañ kii bu kenn feneen ndax yàlla réglementé na loolu ci alxuraan wala waxu ci dara. maanaam wor moom dafa nekkul lu baax ci boppam. wor ci boppam moo nekk loo xam ne baaxul moo xam sa diggante ki nga bëgg wala keneen ku mën a doon nag. waaw wor ci boppam moo nekk loo xam ne dafay lu baaxul. léegi nag comme li ngay wax noonu maam di waxalante ay wax lu dul dëgg yooyu itam ba tey ci nit ñi la maanaam nit ku nite daal dafa am lu war a doon doxalinam ak lu warta doon doxalinam. nit ku nite daa am lu war a doon doxalinam ak lu warta doon doxalinam. wor nag moom bokkul ci doxalinu ku nite maanaam di waxal nit lu dul dëgg it wax dëgg yàlla bokkul ci doxalinu ku nite tey ku gëm it loolu waru koo def. ok ndax bàkkaar am na ci ku bëgg doomu adama mu wor la nga am naxar ba xaru da ngay am bàkkaar wala mbëggeel gi la jàpp yàlla dalay bàkkaar am. non maanaam loolu moom jarul xaru ça dépend nit ñi nag xam nga damay wax ne lépp day aju ci force mentale yi nit ñi am te damay wax ne ku gëm ak ku gëmul dañuy wuute li ñuy wuutee mooy am na benn jamono benn nit ma doon waxtaanal muy indi benn waxtaan bi ñu doon def sax muy wax ci wàllu xaru ma ne ko xaru soo xoolee dëkk yi nga xam ne ci àdduna bi ñu ëpp ñu koy def souvent dañuy nekk dëkk yoo xam ne dañuy manqué repère ma ne ko nag ki gëm maanaam moom yàlla day doon làquwaayam jafe-jafe bu mu mën a am moo xam chagrin d'amour comme yi ngay laaj nii moo xam chagrin d'amour bu mu mën a am ak lu mu mën a am moom na def yàlla làquwaayam su boobaa rek yàlla mën na ko indil lu gën a loo xam ne moo gën wala boog mbir yi dellu ginnaaw melokaan wa gën. ok léegi su fekkee ne. nit ki dafa am njabootam. bëgg benn xale bu jigéen ci biti mbëggeel gi poussé ko ba lu mu war a jox njaboot gi mu jox ko ñële day am bàkkaar ci ñàkk dundal njabootam wala mbëggeel moo ko dugal. waaw soo demee ci alquran di yàlla wa alal mawludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil maaruf maanaam nit ki sa njaboot la war ca ñoom ak moo xam seeni yëreeg lu mu mën a doon yow la war ku góor ki yow la war de maanaam léegi nag lu la war nga wan ko ginnaaw bëgg keneen ca biti dem jël loolu du ko fa yóbbu loolu moom wax dëgg yàlla moom loolu ku gëm waru koo def. léegi ban comme mbëggeel moom amul kersa amul jom amul personnalité day suul ndaanaan léegi lan mooy solution boo bëggee nit ba amoo ci moom sago ban solution nga lan mooy solution ci alxuraan xanaa am na. maanaam nag loolu nag xam naa nag bari xam naa ma wax la man sama li may wax ci wàllu mbëggeel damay wax ne sa diggante nit ak nit cofeel moo cay dox mbëggeel ci yàlla lañ koy am xam nga yàlla moom du war kenn yàlla bañ na ko ba confiance lu muy wax wa alallahi falyatawakkalil mu'minuun ñi gëm ñoom yàlla la ñuy bàyyee seen bopp
aba tamit jël nit jël sa mbëggeel ak sa ni ko gars yi di waxee sa xol ak sa xëtër yépp jox ko mu xëy wut maa mu wéy maa mu xëy ut almet taal ko xam nga loolu it daanaka dina xaj na ci. c'est bien boobu laa nekk man fu mu nekk nii xaru sax laay xalaat man nag déggoon naa ne ko soxor nga waaye maa ngi koy gëm parce que doo am xarit ba nekk situation mbëggeel bu triste nga toog di ma ree d'accord amul problème léegi mbëggeel ci yàlla leen koy am dëgg la mais ñun tolluñ foofu ñun dañuy bëgg góor dañ Cheikh Mbacké arrêté sa ree yi nag dama nekk situation d'accord góor da ngay bëgg jigéen doo am ci moom sago jigéen bëgg góor ñun yeggaguñ ci yàlla léegi ñun ñi nga xam ne dañuy bëgg ba suñ maanaam dañuy sonn ci mbëggeel daal ñun daal sonn neen dinañu teree lekk dinañu teree naan dañuy dem ba man fu nekk ni jënd naa ay aspirine ba teg ndox pour naan ko jël sama bakkan parce que mbëggeel moo ma ëpp doole waaye Cheikh Mbacké tegal reetaan fii nag ñu non mais yow ab wax naa la fii ne la ab nante du xaru mosoo gis nante bu xaru wax naa la ko mais mbëggeel bu ñu ñëwee ngaaka ngay doon ñun nante leen mais mbëggeel dañuy dugal ci yoo xam ne duñ ko sax comprendre mbëggeel li nee naa la nante du xaru ab nante yow nante dëgg xam nga ne sax fi mu toll nii fi jamono bi toll jël léppam joxe sa nante du ko def bàyyi li ngay wax da ngaa gis ban nante bu koy def. ok nandite maa doo ko joxe mais mbëggeel moo la fay fekk jël nandite bi tourné ko ngaaka jël xel mi tourné ko sentiment ngay def te doo yëg maanaam fan yi nit ñi ñoo ma xool na ma sa kanam changé na kontaanoo maanaam feeñ na ci suma biir xol bi ba nit ñi xam ne sëriñ bëggul loolu lan laa ci mën. non mais tamit day am xam nga des fois tamit loolu dinay am ci nit mais tamit nit moom man li may wax mooy man boobu man li ma gëm depuis bu yàgg nag loolu laay dund loolu laa gëm loolu laay dund damay wax ne man daal bi ma xamee ne nit ñi moom soo jëlee sa lépp jox leen doo dëñ ci jafe-jafe ba ma yàlla dimbalee ba ma jël sama lépp jox ko laa noppalu. waaw yow mi yàlla dimbale noppale ko nga Ceddo Murid moom Serigne Saliou la bëgg noppale ko ne mais ñun dama bëgg ngeen ñëw ci bas catégorie bi ñun ñi nga xam ne maanaam dañuy bëgg góor ba mu jaral ñu lu ne suñ reyee moo ree suñ bëggee moo bëgg maanaam lekk suur sax te dégguñ aloo mënul nekk bu ñu message woon ñuy indi fitna ñun lan mooy suñ solution. non maanaam nag solution bi du lu jafe gis nga Cheikh Ahmed yàlla dafa bind nit jox ko xel xam naa bu baax li nga wax saa man nit su bëggee xel mi sax dootu fa ne. merci yaa ngi may door a comprendre. non xam naa bu baax li nga wax. léegi nag gis nga loolu nag erreur la ci boppam. gis nga nit lépp loo xam ne mu ngi ciy dox te xel mi nekkul di ko diriger nit ki lépp lu muy dox te xel mi nekkul di ko diriger loolu mën na koo yóbbu fu ne te lu ci bari su amee liy lor ci moom lay dellu si ci benn anam rek la mën a amee sens mu dajeeg koo xam ne yàlla dafa dogal ak mbaax ci moom mu xool nit ki xam ne kii kat bëgg na ko dëgg-dëgg bëgg te xam na loolu ajuwul ci nit ki coobare yàlla la ca moom nag mu xool léegi naka lay doxaleeg moom doxalin wu jag ba du ko blessé loolu nit ki ngay jëflanteel waaye nit ki nga bëgg su ko yàlla dimbalee mooy am compréhension boobu mais am na ci ñoo xam ne suñu xamee ne yow sa xol da nga koo jël jox leen ko yow fowukaay lañ koy def su boobaa yow daanaka dañ lay teg ca ginnaaw ñoom liñ bëgg ca la ñuy jëm suñ demee ba xamatuñ fuñ jëm ñu dellu ci yow ndax xam nañu yow lu mën a xew da nga leen ubbil say bunt loolu moom noonu lay demee. xam nga problème bi mooy. erreur bu lay bett mooy mbëggeel parce que moom traître la mbëggeel ci boppam traître la en fait sonn neen ci mbëggeel ba pare li gën a bizarre mooy ñun ñi nga xam ne suñ xol yi dafa set dañuy bëgg naturellement ñoo gën a sonn ci li ñuy wax mbëggeel. bu wér nag ku sincère mooy gën a sonn. waaw bëgg mbëggeel gu dëggu maanaam benn ñu ne la da nga dof da nga ëppal amoo patience wala da nga soof te dañuy leer ne yow mi jaral nga ñu tey bu dee doon ñëw ñu jël ko jaral nga ñu bu ñu amoon million jox la ko mais yow doo ñu apprécier lii dafa métti. non mais xam nga mooy comme li ma wax rek toi ça veut dire que man nag souvent damay waxee noonu xam nga loolu mooy li may wax ne erreur la rek nit ñi nag xam nga isa xam nga loolu dañoo waroon di ci yare comme yow sëriñ nante waroon nga di ci yare waaye fekkee ne
sëriñu nante bi moom ci boppam sax moom mooy jël xolam di joxe waaw loolu. mbëggeel dafa xaar nante sëñ bi lañ njëkk a téegal nga naan nante sëñ baa joroon table bi di raaf déem nga naan nante su fekkee nag kaañoo la moom fi indi nga wàcc laaj bi joxal sëriñu xale yi respect mbëggeel moo ma mën fekk ma fi ma nekk du ma may wut solution nga mën a nante yare ci mbëggeel man su may wax ci mbëggeel lu may wax man non mais xam nga comme li may wax maanaam ça veut dire que maanaam loolu erreur la xam nga maa ngi gis ko daan erreur amul ci mbëggeel mais en réalité erreur am na ci mbëggeel de ça veut dire que mbëggeel damay wax du mbëggeel rek lu mu mën a doon ci àdduna bi xel da ko war a diriger loolu mooy wax ji de gis nga xel lu mu diriger wul ci jafe-jafe rek la jëm. tubaab bi muy wax la raison dafa baax ci nit quoi ça veut dire que nag ñun loolu dañu cee yarul ça veut dire que ñun. non yow Sénégal yëpp xam ne ne yow da nga am problème bopp yow wéroo yow moom xam naa ne sadik nga sadik boo xam ne doo fi nekk di bëggante man xam naa ne moom yow loolu mu ngi ci yow waaye ñun ñi nga xam ne tey dama bëgg nga xam ne suñu am neen xel de nante leen de mais bu ñu fa mbëggeel fekkee xel mi lay njëkk a jël na ko coppet ñuy demee sentiment même yow mi am xel booy wax ak ñun benn ñu jàpp ne da ngaa dof wala xamoo lu ñuy santé. non yow est-ce que gis nga li Ceddo Murid saa def. bàyyi ma Ceddo yow kii bloqué ko ci laa jëm. non mais Ceddo loolu mooy danger bi xoolum bind. doo génn ci Ceddo maa ko gën a gis génn ci moom kii dama koy bloqué live bi dootu fi ñëwati. moom dañ koy bloqué mu génn mais li may wax. ba pare li gën a bizarre mooy àdduna lii moo tax mu métti. Ceddo suma gaañ la Cheikh Mbacke suma gaañ la mbëggeel dab seen xarit ñu may kaañoo c'est ça la lii mooy àddina. non mais xam nga sëriñ bi naan comprendre ma wala yow nga comprendre ma yaa ngi rëy ba sa bëti di génnee ndox. parce que ton ami est en mode de souffrance je souffre à cause de l'amour et ça c'est pas bon. non affaire la quoi non mais xam nga mais nag quand même comme li nga wax quoi ku xasa nekk victime mbëggeel moom nekk na ko mënoo ñëw naan ko non da nga waroon a jiital sa xel wala nangam moom affaire bi xas na ko jàpp ba pare moom kay da nga naan ko su ëllëgee del jiital xel mi may loolu moom. xam nga lan moo si bizarre. waaw. maanaam bu la mbëggeel jàppee duma la cottee la ba pare. da ngay calme da nga naan non duma nangu lii su ko defee sa xel mi ñëw. lii ñàkk fayda loon nga programme ba jàpp ne yow jàpp nga fu baax. mu ñëwaat. dëgg la de. maanaam da ngay toogaat ba yëg ne sa xel mi dem na dootoo sentiraat ngay nax sa bopp li bizarre ci mbëggeel mooy yow yaay nax sa bopp. dëgg la maanaam ki nga bëgg dalay fen nga ne peut-être dëgg la maa comprendre te xam nga ne day fen. dëgg la. sa xel mi bu lay yëgal ne day fen xol bi na ko laajuma la tëjal sa gémmiñ. dëgg la. maanaam day métti daal. day métti am na xel moom mais mbëggeel moo la dul may nga xalaat. waaw non mais effectivement noonu la demee parce que mbëggeel moom am na foo xam ne ça dépend mais man moom damay wax ne man moom loolu yàlla defal na ma ci ndimbal mais quand même li ngay wax moom noonu la demee ça veut dire que nit le plus souvent mbëggeel moom su xasee nekk victime bi rawatina sax mu jëmale ko ci benn jëmm jooju mën na koo def ay mbir yu métti di ko tegle te jamono bu ne même su meree sax ne kii su ñëwaatee nangam kii su ma ko gisatee kii damay bloqué numéro damay nangam su koy dindi sa du ko tey. bon yaa koy bloqué ba pare débloqué ko. yow yaay bloqué yaay débloqué. ba pare nag di xool profil bi. Sakho yow lii dal na li moom du xam-xam. non daluma dama xam ne li moom amul delluwaay. non man psychologie laa xam. non maa la xamal ne lii amul delluwaay wérut ku leen ne wérut da nga koo dund. victime de l'amour nga barki Ceddo Murid yow victime d'amour nga. mas na la dal. Sakho xoolal wàcceel baat bi kaa ñu waxtaan entre amis. gis nga man soo laajee ñi ma xam. laajuma kenn mës na laa dal Sakho bu ngeen dégg xale. non maanaam dama xam rek nit ni muy doxalee xam nga psychologie humaine moo mel noonu. ba fu muy mujj victime d'amour nga. non pas du tout maanaam psychologie humaine moo mel noonu maanaam nit loolu nekkul rek ci wàllu amour. même nit ak lu mu bëgg gis na par exemple li ñuy wax comme li ñuy wax addiction mooy comme ay xeetu addiction yi nit di am. même nit mooy tàmm ci wolof rek. c'est ça tàmm yi nit ñi di am moo xam ci yenn substance wala lu mu mën a doon.
même ñu koy def tamit la même chose moo indi daal ça veut dire que mën nañ wax ne instant bi dama bëgg a sobre maa dama bëgg a dëñ ci li ma nekkoon mais da ngay dem benn instant da ngay nekk en manque gis nga loolu noonu mu amee ci amour mais sax xam nga ne loolu dafa am day am nit ñoo xam ne dañuy dem ba ki ñuy bëgg day mujj mel ni genre drogue ci ñoom. très bien. maa comme addiction lay mel loolu soo xamee psychologie humaine da nga koy xam. d'accord léegi Sakho. waaw psychologie humaine yooyu yëpp dëgg la Sakho entre man ak yow sa diggante ak yàlla musoo. yàlla xam non si mës naa bëgg avant. waaw ndànk rek ndànk. mais bii musuma dal nag vraiment. non fii moom man fi ma yegg si yëfu dof la mais bàyyi ma rek ma laaj la. maanaam dégg tey ci man ngay dugg. non parce que ni nga ko waxee man am naa morom. non man nag non man mu lakkandoor day bëgg maas fu mu nekk li ma dal laa bëgg mu dal la. te dal la man loolu yàgg naa cee wax ça veut dire que dafa am ay domaines yoo xam ne yàlla dafa dogal mu teel ma intéressé ma teel ko gëstu yàlla dogal ma teel ko xam di ci wax ak ay nit depuis des années aussi maanaam nit ñi problème yi ñuy am bari na ay ñoo xam ne ay góor ay jigéen ay mag ay ndaw ma yàgg di waxtaan ak ñoom ci yenn te loo xam ne domaine la boo xam ne lu ma yàlla dimbalee la quoi ma xam ko di ci wax ak nit ñi mais xam naa mais man yàlla daf ma dimbalee comme li ñuy wax benn genre lucidité depuis toujours maanaam mbir su ma demee ba toll fenn fi man maay ressaisiru xam ne lii kat du lii ma doxee ni ma war a doxee loolu moom yàlla dimbale na ma ci. oh maanaam yow da ngay bëgg mu métti boo demee ba xam ne mu ngi jéggi dayoo nga taxaw mu yem. non c'était avant quoi non loolu yàgg na. loolu avant lay wax balaa ngay toll fii yow fi nga toll nii man su ma fa tolloon sant yàlla. man boobu xale laa yow li ngay wax nii yow xoolal ma wax la. butéeli ndox ñaari fan mënta jeex lekkuma lii maa ngi ko ubbi mënuma ko woon naan pour mu jeex mënuma lekk maanaam amul xale daloon na la comme ni ma dalee. léegi yow non man dama xoolal ma wax la sama histoire man bi may am comme li ñuy wax 21 ans. ci laa jug ci lépp loo xam ne xeetu yooyu ça veut dire que ay nekk xale nii ay mbëggeel ay génn ak yooyu. loolu bi ma ci boobu xale bu ndaw la quoi ça veut dire que man dama teel a sóobu ci affaire tasawu fii te man genre orthodoxe la quoi man lu ma nekk ci laa nekk lu ma nekkul nekkuma ci. maanaam yow daal mbëggeel fi mu la këfee mooy fi nga génnee daraja fi mu la bàyyee mooy fi nga amee 21 ans yow mucc nga ci bëggeelu dof comme yi may dal. loolu moom yàlla teel na ma ci dimbale quoi. ok. waaw. c'est que yow dinaa la mën a comprendre parce que orthodoxe yow doo gens ñun dañuy xool statut dañuy xam nga ñun dañoo yemut ñun maanaam man l'islam soo gisee ma gëm l'islam mooy yàlla def ne bul xool ñaari yoon xam nga boo xoolul doo gis. ah bul yàlla bàyyiloo man su ma ca yemoon di du ma dal. non mais tamit nit nga aussi da ngay dund ma xam nga damay wax nit ñi dafa benn aaya bu nekk ci alquran ça veut dire que xool gis apprécier loolu nag wax dëgg yàlla moom ci diine ji la bokk de loolu ci diine ji la bokk de nekkul loo xam ne maanaam gars yi ci suuf rek lay dal de ñëpp lay dal de yàlla moom waxul bu kenn gis ak bu kenn comme li ñu wax maam bu leen xool loolu ñuy wax noonu loolu moom yàlla waxul loolu quoi. ok. yàlla day wax ne yàlla day dama ne gis lu rafet apprécier ko diine la de loolu. léegi dama lay may ma wàcc def dara yow nga waxtaanal ma ak taalibe yi ci mbëggeel maa ngi seetaan maa ngi déglu nag li xew yëpp maa ngi koy déglu dafa am lu may dem def nii damay jooy tuuti defar suma bopp ñëwaat mun a dëggal parce que ñëpp a ngi may message naan ma sëñ bi massa mais bul tontu question de waxal ma ci mbëggeel rek maa ngi ñëw mbëggeel. non man li may wax ci mbëggeel. mbëggeel rek maa ngi non maanaam non mais mbëggeel moom vraiment man li may wax jamono bu ne saa su ne ci domaine yooyu man damay wax ne nit moom benn sooy ànd ak sax àndal ak koox ba même su fekkee da ngay takk soxna wala ngay wut boroom kër des fois damay wax ne sooy wut soxna wutal koo xam ne dala bëgg ndax dina la mën a muñal lu baree dina ci mën a ànd ak yow te jafe-jafe du am mais nag damay wax ne nag mbëggeel moom comme ni ko ñenn ñi di dundee. damay wax ne mbëggeel comme ni ko ñenn ñi dundee le plus souvent problème lay nekk parce que souvent day nekk loo xam ne daa nekk nit ñi dañ ciy génnee xel te nit lu mu génnee xel rek ngir mu am limite day jafe macha allah Ceddo maa ngi lay nuyu allo Ceddo wala day kii mel ni ñëw la
maanaam loolu exactement noonu la demee maanaam nit lépp loo xam ne da ciy dugg damay wax ne maanaam nit su fekkee ne affaire u mbëggeel wala lu mën a doon da nga ciy dugg te boole woo ci xel da nga ciy dugg te boole woo ci xel pour nga am ay limite day jafe. waaw allo. salaamaaleykum. waaleykum salaam. allo. waaw Cheikh Ahmed. non Cheikh Ahmed dafa kii léegi mu ngi ñëw. ah ok ça va noo def. macha allah maa ngi sant bu baax. waaye yaa ngi am jàmm bu baax a baax. alhamdulilah sant yàlla. man la Arona Doumbouya. ah koy Doumbouya yaa ngi ci jàmm. alhamdulilah bon man nag sujet bi ngeen di waxtaan. bon mënuma ci wax lu bëri daal mais am Cheikh Ahmed laa soxla woon dafa am loo xam te ne dama ko bëgg ñu waxtaanee ko. doon naa ko laaj numéro am sama benn xarit Oustaz Assane. mu yéex ma koo jox nag. léegi da ngay bàyyi après nga kii wax. ah. da ngay bàyyi ba après nga jéem ko contacter quoi moo gën. waaw mais en tout cas soxla naa ko am naa benn sujet bu important boo xamante ne bëgg naa ko jox incha allah rabbi. waaw léegi moom dina ko gis après da nga koy envoyer message quoi xaw ma kat mooy yéegal gars yi de moom. mais wax dëgg yàlla comme li nga xam ne moom la ñuy wax quoi ça veut dire que nit lépp loo xam ne da ciy tàbbi dafa war a jiital xel damay wax ne nit ñi dañ leen a war a éduquer ci détail yooyu ndax problème yu bari yoo xam ne dinay am ci diggante nit ñi même ba ci sax nekkul rek sa diggante ak sa soxna mais même ba ci sa njaboot ni nga xam ne relation bi ngeen war a am ak ñëpp ñi nga xam ne ñoo la wër relation bi ngeen war a am dafa nekk mbir yoo xam ne nit ñi dañ ko war a gëstu ba xam ko maanaam leen lu ci ne ñu xam fan lañ ciy yem ndax suñ xamul fan lañ ciy yem rek duñ dëñ ci am ay jafe-jafe ci yenn yi suñ xamul fan lañ war a yem rek duñ dëñ ci am jafe-jafe ci yenn yi te souvent ñun daanaka dañuy bàyyi nii rek ñuy dox léegi nag lépp luñ dajeel rek jàpp ne dañ ko war a capter boole ko suñu dund alors que mbir mi demeewul noonu ay affaire mbëggeel moom dëgg-dëgg noonu la demee su fekkee ne nit ki da ciy dox li may wax yàlla day wuutale ñaar ni nobel ak mbëggeel maam mbëggeel ci yàlla la jëm nobel diggante nit ak nit la nit ñi nag bi war a jëm ci yàlla la ñuy doxalee seen diggante moo tax jafe-jafe yi di bari te loolu nag daanaka pour nga gis sax ñi koy xaajale loolu c'est tout à fait un problème alors que soo demee ci alxuraan yàlla day xaajale ñaari li war a jëm ci nit ak nit ak li war a jëm ci diggante nit ak moom loolu nag daanaka mooy jafe-jafe bi su dee ci diggante nit ak nit nobel la yàlla wax mawadda su fekkee ci diggante nit keeg boromam mahabba moo fay dox léegi nag bi war a jëm ci yàlla nag suñ ko jëmalee ci nit moom faaw jafe-jafe am loolu mooy jur jafe-jafe yi nga xam ne sëriñ bi moom la am. léegi problème bi ñu am mooy. nan la ñuy mën a faram-fàccee mbëggeel gi war a dem ci yàlla ak bi ñu war a jox nit ñun ñi ko xamul loo ñuy dimbale. maanaam li war a jëm ci nit loolu nobel la cofeel gi nga xam ne mooy tax ba. non mais mënuñoo xàmmee sentiment wu cofeel ak nobel loolu lañ bëgg nga dimbale ñu. non foofu laay waxee xam nga yàlla moom day wuutale mawadda ak mahabba. mahabba mooy li gën a fóot. loo xam ne daanaka dama lay wax loo xam ne par expérience lu ma xam du man nag bul wax ne man la quoi mais am naa ci expérience. waaw man tey déglu leen ko nee na du moom. du moom nag du man nag quoi mais dama ci am expérience quoi. ci Ahmed est-ce que xam nga ne li war a jëm ci yàlla. day ànd ak xol. gis nga yaa ngi ma neexal ba maa ngi lekk maa ngi ni commencé lekk yi dafa neex dama sonnoon. est-ce que xam nga ne li war a jëm ci yàlla. day ànd ak xel ànd ak xol mënees naa wax ne ruu sax da cay ànd. ci Ahmed ma wax la benn affaire am na ci nit ñoo xam ne gis nga mahabba boobu nit su ko jëmalee ci nit am na ñoo xam ne dañuy dem ba yegg ci. ki ñu bëgg day mel ni dañ koy sentir. yow di nga xam ne tey laa xam ne yaa ëpp xam-xam ci réew. maanaam gis nga ni daal soo xoolee bi nekk xale am na ay film yu daan am gars yi di wax ne immortel yi dañuy sentirante yàlla xam na ne nit dina bëgg nit ba dem ba toll foo xam ne nit ki su nekkee ci jafe-jafe sax day mel da koy yëg. nii laa mel. waaw loolu nag boobu nag ci yàlla la war a jëm quoi mais gars yi dañ koy jëmale ci nit ñi nag. waaye yàlla mi ko war a jëmale ci moom moo ko jëmale ci benn doomaraam imbécile bu mel ni Cheikh Ahmed luñ ci mën
loolu moom du loolu dafa am de maanaam loolu waa c'est ça doon kat mag la yoon waa gis bi bind loolu day am ñoo xam ne dañuy bëgg nit bëgg goo xam ne parce que dañuy nekk nit ñoo xam ne nitu xol lañ xam nga nitu xol mooy jox ay personnes entières ñoom mënuñoo joxe tuuti téye tuuti ñoom dañuy jël lépp joxe nit ñooñu nag li may wax sànq moo ci ne benn da ngay am sens dajeeg koo xam ne yàlla dogal na mu nekk nit ku baax maanaam yorul yenn jikkooy safaan yi nga xam ne du fowee sa xol yàlla nag su la nattoo booyloo koo xam ne yoonam newu ca donte xam na ne kat yow mooy marché gaas yi rek marché gaas yi boo leen nobee yaa sonn de moom nante bu sotti la moom moom nante bu sotti la moom day nag problème bi foofu la nekk soo dajee koo xam ne moom yow li ngay yëgu ko li ngay bàyyi xel bàyyiwu ko xel moom wax dëgg yàlla ci coono ngay sax wax dëgg yàlla ci coono ngay sax mais ñaari du benn dafa am boo xam ne ci yàlla la jëm boobu xel ak xol ba ci day mel ni ruu sax da cay àndaale am boo xam ne nag moom xel mi moo koy doxal du xol bi xam na kat kii dafa am loo xam ne yàlla da leen koo boolee am lu war a dox ci yow nga am bët boo ko war a xool ay waajuram dañ koo jël comme ni ñu koy defee fii ci réew mi ñu ne léegi ay waajuram ñoo ko jël jox la wala dafa bàyyeekoo këram ñëw ci yow nga war a xool na kat kii yaa ko war a yiir yaa ko war a nàngam yooyu su boobaa maam xel mi moo la ciy yóbbu loolu cofeel la nga xam ne lépp xel moo koy manœuvrer xel moo koy doxal ba ci sa njabootu bopp sax loolu nga cay doxe nga xam ne loo leen bëgg-bëgg du tee di nga leen yar comme nit ñi ni ñuy wax rek soo amee sa njabootu bopp loo leen bëgg-bëgg di nga leen yar loo leen bëgg-bëgg di nga leen jaarale ci yow alors que mbëggeel moom su amee yow li nga bëgg moo lay contrôler mais nekkatul yow yaa koy contrôler yow li nga bëgg moo lay conditionné nekkatul na yow yaa koy conditionné su boobaa yow la ca waroon sax doo ko mën a def ndax doo xam foo ca war a yem fi mu toll nii da ngay gis parents yoo xam ne dañuy bëgg seen doom bëgg goo xam ne doom ja même lu mu bañ jàng moom mooy dicté ni mu bëggee mbir yi su demee ba mu yàgg soo xëyee damaa bëggut a jàng sax insister ci paa bi su jéemee mu insister da ngay gis paa bi day xool waa léegi loo bëgg day xool yow nu mu la neexalee ba xool yow feneen foo jëm donte da ngay dem ba doon mag am ay problème ñu naan moom kat papa jee ko yàq wala yaay jee ko yàq wala nàngam noonu lay demee daal. ok léegi. ki nga xam ne dafa bëgg ñu gaañ ko mu bëggaat ñu gaañ ko mu bëggaat ñu gaañ ko mu dem ba mënta wóolu benn doomu aadama boo ko ne bëgg naa la fit ba dem. loolu it dafa am. kooku day am bàkkaar ci loolu wala du am bàkkaar. non du am bàkkaar parce que comme li olof di wax ne ku ndóbin rey sa maam soo gisee lu ñëwul daw ñoom dañuy dem ba daanaka dañuy yegg foofu donte tamit loolu mën na nekk njuumte aussi parce que nit ñëpp tamit bokkuñu yem. mais des fois expérience yi ngay am aussi moom mooy tax nga dem ba ragal. xam nga man damay wax loolu moo dal suma jeeg yu bari ñoom bëgg neen jëkkër. mais kan la ñuy sëyal. non si problème bu am la. waaw bëgg neen sëy mais ak kan avec qui. non problème bu am la li ngay wax nii ça veut dire que da ngay dem ba dootoo wóolu parce que des fois da ngay dugg ci dara ñu lay tromper ngay dugg ñu lay tromper te yow looy dugg da nga ciy doog. yow loo dugg da nga ciy dugg xol bu yaatu mais nit ñi léegi ne yàlla di dogal ngay dajeeg ñoo xam ne moom doy na waar. mais tamit yooyu tamit des fois Cheikh Ahmed des fois tamit bokk na ci li koy waral day am ñoo xam ne dañuy gaaw a wóolu aussi. mooy suñu problème ñun bëggkat yi. dañuy gaaw a wóolu quoi. loolu maanaam ñun bëggkat yi moom boo ne xoo ñu wóolu la gëm la. loolu nag mooy problème bi gaaw a wóolu mooy problème bi parce que souvent dafa am nit ñoo xam ne amuñ frein bi ñoom daanaka nit su ñëwee xaw a reetaan xaw a sax def ay xeetu geste yu néew rek ñoom ci saa ci seen gis a ñaan kii laa mel ni bëgg na ma te xam nga comme li nga xamee comme yaay sëriñu nante yi xam nga nante yi ñoom ni nga xamee ne noonu ngay doxee rek suñ la jàngee analyser la ba xam ne fii nga taxawee fa nga jëmee rek fa lañ lay fekk. très bien tey moom laa gëm ne am nga xam-xam. loolu lii sama domaine la. loo ci waxtaane ay nit depuis des années yàgg na. mais kon ñun bu ñu amee suñ problème bëggee li mën neen la woo ci roon nga yedd ñu waxtaan ak ñun ba suñu xel dal. non ba nga xam ne dañuy mën a avancer. non ak yeneen domaine yàgg naa koo def lii. maanaam consultation. waaw non yàgg naa ci loolu. Mbàkke nag nëbbu nga ñu sëg man pour man alxuraan rek ak wérut rek lii amul delluwaay rek nga xam.
non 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 comme domaine bi loolu Consulter domaine humaine psychologiquement, hein. waaw waaw Mais tu es psychologie fort. humaine. Tu es formidable, là. Tu es multidimensionnel quand même. Ça, waaw c'est beau, jërëjëf c'est beau, c'est beau. non loolu yàgg naa ko def quoi parce que en réalité Mais dimbale nga ma ba maa ngi lekk di naan fu mu nekk maa ngi saxaar bi te mënu ma woon a lekk. Ça, c'est beau. non yow moom ku la teg loolu ñëpp dañ ko war a lijjanti Ah, bu ngeen ko defee jàmm am de. waaw yow moom Yéen bu leen xuloo. yow moom ku la def loolu ñëpp dañoo war a jóg Ah, jug leen. ndax yow thérapie nationale ngay def xam nga ni ñu koy waxee ma thérapie internationale sax laay wax ndax ñi lay déglu moo xam ci réew meeg ci bitim réew ñëpp di jëriñu ci yow moom ku la teg leen ñëpp war a jug lijjanti ko ne ko loolu Ah, walul ne ginnaaw ba waaw pare loolu ki ma ko teg nag li gën a bisaab ci nantey la bokk. non mais nant du tege loolu war ta non ko Nii de la ma def. na ko formation bi daa yegg humilier na ma toroxal na ma tardel na ma yàq na suma xaalis yàq na suma temps. Surtout noo temps. ko formation noo ko sa formation daa yeggul ci moom yeggagul formation bi yeggagul sa formation bi yeggoon du doxee noonu Ah, te mu ngi ci live bi de mu ngi seetaan. yow mi ko teg loolu daal nañ wax ak yow mi ko teg loolu nañ wax ak loolu moom nañ ci wax ak yow nga dellu ginnaaw ci loolu Ah, sonn naa de wax dëgg yàlla bu ngeen bëggee dégg dégg sonn naa. loolu moom sa nante yëpp nañ ci taxaw ndax plus de 1000 nante ngi fi mu yaa toll ngi nii yow seetaan live wala seetaan ma. Ok mu ne mu ngi seetaan wax leen ko dëgg. ok non kooku moom nante yëpp ci war a taxaw moom Sonnal na ma de. loolu moom nante yëpp ci war a taxaw moom loolu moom dañ ko war a lijjanti moom Mettital na ma naxaral na ma ba pare daf ma doyee di loo maanaam man daal kii li ma def yëpp. non bu mu defati loolu kay baaxul bu mu ko defati Maya ber nga ne ma sëriñ bi liggéey bi ngay liggéey nii dafa laaj nga ànd ak xel mu dal concentré wu ma nag maanaam ñaari fan a ngi nii maa ngi door a lekk ñaari fan maa ngi door a lekk. xoolal loolu rek loolu ëpp na loolu jaadu ba pare nag topp ma sëñ bi yow laa gëm yow mi may laaj na si nante yi ngay jël man may góor war a doxaan dinaa doxaan keneen ci ñi ma bëgg laay doxaan parce que ku doxaanul say soppe doxaan say noonu yow sa papa bi moo reet ak sa yaay fu mu doxaanee nga baal ma donc man su may taalibe laay jël ku ci am jëkkër ma jàppale la ku ci sëy boo ma neexee ma neex la ñu jëlante lu neex fu mu mujj neex waaye bi ma mujjul fu ma neex moom kooku mu ngi ci live bi di leen seetaan mu ngi nii di tapoté ba pare li ci gën a garaaw mu ngi tapoté bu ngi mayee kër déedéet kay mais xam na ne du ma ko tudd ba àdduna tukki mais doy na waar xoolal gis nga mbëggeel bu la jàppee nag saaxo dem naa fi New York tukki pour fàtte munuma fàtte ma demaat tukki pour fàtte maanaam da ngay vacances ba sonn mais doo bëgg doo kontaan intérieurement doo kontaan quoi ça c'est l'amour. non mais mbëggeel c'est comme ça tamit du nekkul loo xam ne benn bouton ngay bës mu dem de moom moo xam chagrin bu mën a nekk nag c'est comme ça de mënul nekk de ça veut dire que mën nga jëlale mais mënoo fàtte est-ce que xam nga ne nag xool kenn rek kay fàtte nag ki bëgg rek kay fàtte est-ce que xam nga loolu ku bëgg mooy fàtte comment gis nga ñi bëgg gis nga nit day bëgg ñu def ko lu metti nit day bëgg nit ki def ko lu metti ñëpp yërëm ko mu dem ba loolu rees waa ji taxawaat mu duggaat saaxo lii moom jàng ko ci alxuraan non lii dama ko xam waaye yi xeetu dëgg foo ko dencoon saaxo xanaa xamoo moom laa la wax gis nga ki maanaam ki bëgg moo gën a amnésique ci nit ñi li ñuy wax amnésie kooku ko gën a def ci nit ñi li gën a bizarre bi ma defee li may def maa ko woon naan ko baal naa la te moom baalul loolu nag mooy mbëggeel de yow dañ lay tooñ waaw yow nga woolu baalu loolu mooy mbëggeel defoon neen ma bu gën a garaaw suma kenn ku ma bëggoon tiim ma di ma saaga ndey ba dëkkandoori ñëw ma xëy na ko baal naa la tey woo ko saa fa man daj naa ci mbëggeel de non mbëggeel dafa doy waar maanaam ki bëgg moo gën a amnésique ci nit ñi
moo gën a amnésique ci nit ñi maanaam moom day fàtte te fàtte bi tamit maanaam moom lu man ki mu bëgg lépp lu mu ko def mën na koo baal à moins nag mu dem ba yeggi fenn fi am na foo xam ne su fa yeggee day mel ni xol bi mooy mujj yàqu day mel ni xol bi mooy mujj yàqu kooku nag su xasee yegg foofu moom wax dëgg yàlla moom na ko nit ñi moytu sax laay wax ndax day tàkk daal man de fi ma toll man den may tooñ noo yow tollagoo fooy tàkkee yow man den may tooñ may woote di baab di joxe moral di neexale naan noo comprendre na xam nga lii na di baab su ma paree jooye ba dagg su ma paree dëgër fit mel ni dara saf ma fekk wallaay maa ngi dee non mais loolu mooy mbëggeel aussi si damay sonn de mais ab xam nga guerrier la dama koy camoufler mais intérieurement nit ñi bu ñu la xoolee xam ne sëñ bi day duur rek mais kontaan il n'est pas heureux. li nga xam ne dese na quoi am na lu des quoi. merci. mais en réalité loolu nag mais tamit c'est normal aussi parce que nit ki tamit même su fekkee ne am nga chagrin d'amour ak lu mën a xew doo bëgg ñi la wër di ko xam fi mu toll nii xanaa xamoo ne damay faral di wax nit ñi loolu dama naan nit ñi suñ mënoon di créer xëy na ñun suñ dëkk yi presque loolu amu ci. mais comme ay genre cabinet conseil yoo xam ne ci loolu lay dox da ngay gis ñoo xam ne dañuy dajale. yéen ñi bëgg a laajte question maa ngi leen di gis du ma jël kenn ci live dama doon wàcce pour Ceddo Mouride wéttali ko mais xam naa Ceddo tey wut ko woon da ngeen di yónnee seen question yi ci suma numéro vocal ma lire ko bu émission bi commencé bañ commencé laajte yi noonu ngeen di def mais du ma jël kenn ci live bi jëluma kenn de ngeen xamee ko noonu du live bu may jël dama am invité moom kenn rek a fiy toog 2 heures de temps bu paree dem yéen bu ngeen amee question vocal rek ngeen ko mën a def yónnee ko ma lire ko mu tontu ci incha allah continuer Sakho. waaw non foofu laay waxee quoi ça veut dire que li ma doon wax ci comme dama ne comme par exemple nit ki su fekkee ne moom maanaam soo damay wax nit ñi ne leen suñ créé woon lu mel ne ay genre cabinet conseil ci yooyu di nga gis xeetu problème yu bari parce que nit ku ne ak problème am des fois da ngay gis nit koo xam ne li muy soxla rek mooy ku ko déglu. ça veut dire que nga woo ko moom mën na la woo soxlawul sax nga wax ak moom yow déglu ko rek mu génnee li ci moom su paree dem ndax problème mooy fu mu sotti ay waxam la dul am fu mu sotti li ci xol bi moom la dul am. ok ñooñu nag am na koo xam ne suñ fa yeggee nag dañuy mujj tàkk suñ ko amul ko. su ma benn taalibe mu ne ma laaj la ne. ndax jigéen buy julli war naa muur boppam bi wala waru koo muur suy julli. non muur bopp ci julli du préalable yàlla jiitalu ko yàlla li mu wax rek su ngeen jógee jëm ci julli li mu leen sant mooy ngeen jàpp suñ ne muur bopp dama leen wax kan ngeen dama leen wax lu ngeen bëgg a nëbb maanaam lan ngeen bëgg a nëbb yàlla yéen. sëñ Mbacke nag yow xam nga ban problème nga am maanaam nit ñi dañuy ànd ak yow ci benn bâche ba mu neex nga xëy rek jaar sa yooni bopp. fi mu nekk yaa ma laaj non xara fi mu nekk nii tey yaa ngi doon conseiller ci mbëggeel ba convaincre ñu bañ jàpp ne yow benn thérapie nga ñu jàpp borom xam-xam nga ñëwaat ci julli dérapé Cheikh Mbacke. yow yaa ma laaj ci diine mënoon ngaa yem ci mbëggeel rek. mbëggeel gi man suma sentiment la man maa sonn man maay sa xarit ma ñëw wax la suma sentiment nga dalal ma ba may lekk yàlla na la yàlla fay mais kii dafa laajte. léegi man moo wax ko tamit li yàlla jàngale rek. waaw lan la yàlla jàllale jigéen buy julli war naa muur boppam wala warta muur boppam ci jàngaleem yàlla. ci njàngaleem yàlla julli balaa nga koo def lenn rek la yàlla sant muy jàpp amul leneen loolu ñi lay digal ne da ngaa war a muuru ci lu dul julli ñoo lay wax sooy julli da ngay muuru. Cheikh Mbacke jublu penku ci la bokk. jublu penku yàllaa ko wax de. waa jullee taati neen baaxut. soo amul loo sol nooy def yow. waa léegi boo amee loo sol am kaala gu mat am war a sàngu ba mu mat doo ko def. yow xam nga yére pour lan la wala. yére pour nëbbu say cër. ci kan koo koy nëbbu. nit ñi. kese nag. Cheikh Mbacke c'est que problème mooy. technique wax nga am non gis nga nag non Cheikh Mbacke bii moom bokkul. non maanaam yére xaaral maanaam yére pour lan la pour kan la pour yàlla la wala pour nit ñi la. yére moom dëgg pour nit ñi la parce que man taati neen laay tëddee. dama ko fa fan yi rek dama ko wax benn nit ma ne ko soo demee ci alxuraan yàlla day jàngale aadama ak soxnaam sax li jiitu ñuy laal garab ga
amul dara lu tegu woon seen kaw te ñoom yëguñ woon na dara teguwul woon ci seen kaw bi ñu laalee garab ga la ñuy doog a yëg seen yaramu neen ma ne leen fi mu toll nii bëri waa na koo xam ne su duggee ci duus di sangu yaramu neen la ba suy sangu yaramu neen lay def des fois sax mu boole ci di wëy waaw maa ngi waaye su kenn ne woon jomet ci néeg bi rek lu mu gaaw gaaw di nga gis muut lu mu teg ci kawam dëgg la lu mu gaaw gaaw di nga gis muut lu mu teg ci kawam loolu nag moo lay wan ne yére nekkul pour yàlla mais pour nit ñi la ci boppam mais problème bi mooy yii nii ay sujet la yoo xam ne dafa am nuñ ciy jàngalee nit ñi dem ba jàpp ne loolu mooy mbir mi fekk loolu du mbir mi mais yàlla waxul fenn balaa ngeen julli na ngeen muuru loolu kay ku gëm na balaa ngaa julli da ngay muuru indil ñu aaya bi rek c'est que Cheikh Mbacke yow lenn mooy sa problème yàlla daf la may xel nga mën a wax pertinent waaye yow dooy wax xam-xam c'est que dañu napp dafa am foo ñu kem julli waa léegi imaginel tout est imaginant yéen non sérieux yéen xale yu jigéen war a julli noonu ni leen yàlla bindee muuru wuñ non mais suñu wéetee non waxuma def yaramu neen ça veut dire que même soo demee ci fiq dañ naan la nit ki su fekkee ne amul yére fekkee ne amul lum sol mën na def loolu mais man waxewuma foofu dama ne nit ki su waxee ne jigéen balaa julli daa war a muuru maa leen balaa ngaa julli dangaa war a muuru yàlla deful loolu préalable ci diggante ci diggante jàpp ak julli nit soo jugee war a julli yàlla lenn rek la teg sa kanam muy njàpp amul leneen Cheikh Mbacke yow léegi maanaam kon su ma la déggee ku nekkut ak benn doomi aadama nekk ak yàlla rek mën nga def taat neen wala nga sol sa benn string julli parce que yow yaag yàlla yéen a fa ne comme man ni ma nekkee ni man kenn mën naa jullee taat neen soo ko jullee it yàqul dara sa julli de léegi nit ko amul lum sol su jullee nag waxuma ku amul lum sol Cheikh Mbacke ku am lum sol moom kenn mu nekk ci néegam waaw xaaral ma wax la dama ne ku amul lum sol su jullee julli gi danañ ko nangu waaw wala déet dinañ ko nangu léegi kon yére yi lu mu ca doon kii nag ñàkkut lum sol da koo sol waaw léegi su koy sol pour kan a tax mu koy sol yàlla dëgg pour nit ñee tax nag gis nga fi ngay jàpp nit ñi moo baax c'est que yow da nga am éloquence wax du éloquence wax damaa xam li may wax rek maanaam xam li ngay wax ak éloquence wax du benn non éloquence wax gaas da nga am éloquence wax non du éloquence wax déggoo may la éloquence wax ak xam li ngay wax du benn parce que léegi nit ki su waxee ne nit balaa julli daa war a muuru ndax yàlla moo ne ko balaa ngaa julli muurul su ko yàlla waxul balaa ngaa julli muurul naka lañ ko mën a waxee ne balaa ngaa julli na nga muuru kat moo ko wax ak ki ko wax fan la ko teg non mais xanaa bu fekkee ne nit ñi ngay ormal ba nëbb sa taat booy sëgg ma imaginer jigéen bu def yaramu neen di julli ba pare julli nag gis nga problème bi maanaam problème bi mu ngi noonu problème bi mu ngi noonu maanaam léegi yow maanaam nit ki ay bëtam ak na muy gisee moom nga bëgg a yóbbu ca yàlla yow imagine nga ki nekk série bété noonu war a jullee yaramu ne non mais yow loolu sa bët non yow loolu yow sa bët la en tant que nit mais ndax léegi sa bët nga bëgg a jox yàlla na li maam yow ni ngay gisee ak ni ngay xalaatee yàlla boobu noonu la war a gisee non kon daal ci gàttal pour mu leer sa polémique sa wax ju bëri lu kenn mënta dajji mooy amul fu yàlla waxee na kuy julli na nga muuru su dee jigéen gi loolu amul loolu wérut safut ba pare amul delluwaay non te nag wuy ma te nag xalaatal ci li ma la wax mooy bàyyil xel bu baax li ma la wax maanaam nit ñi seeni bëti bopp ak seeni xalaat ak ni ñuy gisee ak ni ñuy xalaatee moom la ñuy dénk yàlla xam nga li nga wax Fallou Ndindi di nga bëgg a laajte def ko vocal WhatsApp xam nga wax naa ko ba sonn nga topp rek dafa am lu mu bëgg a laaj xam nga ni ngay waxee ne maanaam nit ki comme ki nekk ci théâtre sàngam yaa ngi imaginer mu doon julli nàngam
yow léegi nga xalaat léegi su defoon yaramu neen du julli yow maanaam yow nit ki ni ngay xalaatee ak ni ngay gisee yow yaa ngi ciy bëgg a àtte yàlla ca boppam te yàlla moom amul lu muy xemem ci loolu noonu la demee yooyu ay mbir la yoo xam ne nit ñi dañ leen ci war a yee pour ñu xam ne liñ leen di wax ci aada bokkut ak li nga xam ne moom la yàlla di jàngale maanaam ñun ni ñuy gisee ni ñuy xalaatee xam nga loolu dama ci wax benn affaire bu xoromu sax comme li ñuy wax affaire bu bàmmeel souvent dama koy wax nit ñi fan yii rek maa ngi koy wax benn nit ma ne ko nit ñi lan moo tax ñu ragal bàmmeel ñoom dañuy xalaat par exemple soo tëddee ci lal nga jël sa mbàjj sàngoo ko su fekkoon ne dañaa teg mbàjj yu bari noonu ngay melee ni koo xam ne du am lu mu nooyee day étouffé wu nit ñi dañuy xalaat ne léegi su ñeen dugalee ci bàmmeel it sensation boobu la ñuy am alors que yow bi nga tëddee ci sab lal jël ay mbàjj teg sa kaw yow da ngaa conscient alors que léegi yow sa comme li ñuy wax néew bi suñ ko jëlee dugal ko ci suuf moom conscient wu moom suñ ko sëfoon la gën a diisit du ko yëg dafa mel ni rek yow mu jël sa benn yére lem ko gas suul yére ba lu mu yëgul néew ba du ko yëg mais ñun ni ñuy xalaatee ci bi ñuy dund di conscient di xalaat na ñun suñu tegoon dara suñu kanam wala ñu tegoon ñu dara suñu kaw noonu mu ñuy fàttee noonu sax la ñuy xalaatee ba ci wàllu bàmmeel jàpp ne tamit suñ demee ci bàmmeel tamit conscience boobu la ñuy am te loolu nit ñi dañ ci war a yeewu nit ñi tamit ni ñuy apercevoir nit ak yaramu neenam wala nàngam dañuy xalaat ne waaw léegi nit ki su defoon nàngam di julli loolu dana garaaw de dana garaaw ci kan dana garaaw ci ñun nit ñi wala dina garaaw ci yàlla ndax ñun ni ñuy gisee ni ñuy xalaatee noonu la yàlla maam yàlla noonu lay gisee wala ndax ñun li ñu yëndal wala boog ñun li ñuy xemem ndax loolu dafa yegg ca yàlla déedéet yàlla newul foofu ndax moom loolu lu mu mën a mel ak nu mu mënti mel moom moo ko bind loolu noonu la demee yooyu ay mbir la yoo xam ne nit ñi dañoo war a dem gëstu ko bàyyi ko xel parce que ay mbir la yoo xam ne souvent nit ñi ni ñuy xalaatee ñoom dañ koy bëgg a delloo ca yàlla bi ñuy nekk xale dañuy wax ne dafa am benn nit boo xam ne non loolu sax dañu ko daan nettali comme benn nit boo xam ne ñu ne mais Cheikh Mbacke yow yu bari ci xel nga koy teg suñ demee ci xel nga yóbbu ko ci diine mais tey non pas du tout pas du tout non man li ma lay wax dafa leer xam nga par exemple comme li ma bëggoon wax ça veut dire que bi ñuy nekk xale dafa am ko wax da doon nettali mooy dafa am benn nit boo xam ne dafa am lu mu def ñu ne ko yii nangam ji soo ko defee su la yàlla dëggee am ku ko tontu na ko yii loolu kay su ko yàlla dëggee day pàcc xam nga su ne su ko yàlla dëggee day pàcc ñun tànk yi ñu am ak diisaay bañ cee xalaat ñu ngi xalaat léegi ca yàlla ab tànk ak akub diisaay ba nga xam ne xalaat nañ ne su ko dëggee nit ki mu pàcc mooy li ma wax ne ñun ni ñuy gisee ni ñuy xalaatee dañ koy bëgg a yóbbu ci yàlla yenn saa yi te yàlla newul foofu laay waxee loolu dëgg la léegi est-ce que xam nga ne di nga tontu benn laajte mu ñëwaat nit a ngi laajte waat sangu set nit ki bu laalantee ba pare wala mu gis règle ba pare dafay dem sangu normal wala sangu set dafa am règlement comme niñ koy defee ñun xaaj sa yaram bi man loolu di may sonnee surtout bu may xaaj ma yaram bi suma loxo bi du daj beneen boor bi damay sonna démb rek damaa génnoon maa ngi taxaw gis ay paa yu taxaw di waxtaan kenn ki naan sangu set da ngay gis ñoo xam ne mbaa du loolu yëpp da nga koo bëgg a naan ginnaaw bi nga féexee ci sa ñetti fan yi waaw damaa féex ñetti fan yi ko kaay daay naan ni mbëggeel dafa bëri doole de dafa ma sonal fan yi daal sonn naa ci mbëggeel daal nekk nii dinaa lekk naan ba ne ar waaw xam nga fan yi te xoolam moom moo ko jënd de maanaam ki ma teg kay ma jënd lii moo ko jënd ndax xam nga par exemple maanaam comme yi may wax rek quoi maanaam sangu set xam nga yaa ngi wax sax bi ngay wax nga ne maanaam soo gisee baax ba pare comme ñoom li ñuy wax ne soo gisee baax ba pare da ngay sangu set loolu moom loolu sax duñ jàngaleem yàlla loolu ñuy wax loolu ñoom. mais maam Cheikh Ndiaye. maam Cheikh Ndiaye xam naa la bu baax.
gis nga sa yëfi caaxaan yi nga bind sa commentaire bi suma live bul ko fi bindati. Cheikh Baye mii nga bëgg ba tuddee sa bopp taalibe Cheikh Baye Niass bi ma ko fi invité bugguma ko wax dara lu yellul munoo fonk Cheikh Baye ba def ko sa profil tuddee ko sa bopp ñëw fii di yeb kilifa jàmbur duma la ko may te duma ko naw forcé wu ma la nga seetaan mën ngaa seetaan toogal munoo ko noqal ci biti nga génn bu fi ñëwati ni ma buggee woon ñu respecté Cheikh Baye mi nga bëgg te musut fee ñëw ñu ñàkkee ko respect noonu laa buggee nga respecté suma gal wax daal lu ma lay wax nag soo ko defatee yaag Cheikh Baye yëpp laay boole saaga déedéet ba pare bloqué sa ndey lu leer laa la wax naa la ko Cheikh Baye kay yoonam newu ca moom mooy def ay moom comme Cheikh Baye la bëgg ci moom laa koy saaga Cheikh Baye laay saaga déedéet ba pare Cheikh Baye kay bloqué yoonam newu ca moom kay na soo ko weddee rek commenté soo ko weddee rek defaatal commentaire tey Cheikh Baye dina dégg loo xam ne du nelaw defaat ko rek yaa ngi fi maa ngi fi defaat ko non Cheikh Baye yoonam newu ci sa waay moom kay xam moom yoonam néew ci mais na ko defaat rek yow may ma loolu yow xam-xam moo la indi may ma defante yow toogal rek bindaat ko rek ko bindaatee rek sa xol sedd léegi yaa ngi doon wax ci sangu set Cheikh Mbacke xam nga sangu set ça veut dire que maanaam li ñuy wax sangu set ñoom ñu koy jàngalee naan da ngay xaaj sa yaram weeg tàmbalee ci kaw jëm ci suuf ak yooyu nga xam ne moom la ñuy wax maanaam diine loolu daf cee amut xam nga yàlla li mu wax ci alquran même sànq bi ngay wax man moom franchement gis nga su ma duggee ci douche bi ne xam nga li may sangu set dafa bëri man moom sax bët bu set dinaa sangu set minimum juróomi yoon parce que àndalaa gi moo ma dul bàyyi ci jàmm non sangu rek ngay def loolu nekkul par exemple maanaam ay comme li ñuy wax sangu set wala nangam du loolu ça veut dire que démb rek dama ne la dama génn fi ma demoon maa ngi gis ay paa yu taxaw di waxtaan ci maanaam affaire sangu set kenn ki naan man bi may am 25 ans laa ko doog a mën naan da ngay gis ay paa yoo xam ne dañuy dem ba doon mag duñ ko mën may leen loolu yàlla tegu leen ko man sax ñoom wax ma leen dara quoi damay bàyyi ci loolu mais damay wax nit ñi ne leen loolu yàlla tegu ko nit ñi yàlla li mu jàngale mooy wa in kuntum junuban fattaharu mu ngi nekk ci surat 5 verset 6 wala junuban illa abiri sabilin hatta taghtasilu maanaam gis nga góor ak jigéen kum ci mën a doon maam jaxasoo suñ ko defee yàlla day wax na ngeen laaplu loolu di ko wax ci suratu maida aya aya 6 muy surat 5 verset 6 beneen bu mu waxaat moo ngi ko wax ci surat 4 aya 43 wala junuban illa abiri sabilin hatta taghtasilu wala léegi mun a waxuma laa junub lu dul na da ngeen nekk ci yoon ba ngeen ni raxasu wala boobu ba ngeen ni sangu waaye li ñuy wax sangu goo xam ne daa am nuñ koy defee naan la fii ngay commencé lii ngay def ak laa ngay def loolu du njàngaleem yàlla su fekkee ne daal da ngaa jaxasoo demal nga sangu ba set wala nga raxas fi nga xam ne mbir yi fara tax soo ko xamee waaye amul leneen lu ca yàlla jàngale naan da ngay xaaj fi yoon def nii ak def naa loolu du njàngaleem yàlla loolu wérul de même li ñuy wax naan soo gisee baax ba pare da ngay sangu set même loolu it duñ ko ca fekk maanaam ku gis régal daal pareel sangu normal sa ay gel c'est ça dem sa yoon mu jeex c'est ça sangul dellu ci fekk man xam nga man problème laay am waaw te même bi nga gisee baax sax da ngay sangu xam nga soo gisee baax da ngay sangu waaw waaw noonu fekk man problème bi ma am bugguma ko wax ci kaw man li may sangu farata moo bëri man xam naa ne ay juróomi yoon naa ko sangu farata ci bis dañuy sonal di la yàqu doon mais problème bi ma am comme léegi dama jël poids su may jonjoy dégg ginnaaw gi nii pour xaaj yaram bi damay sonn man su ma xel su ñëwee ci yow rek ma xëppoo ko dem te li ma jaaxal ci affaire de sangu set ans den naan boo duggee ci géej gi yéene rek sangu nga mais foofu raxasoo dara ça veut dire que nag loolu moo lay wan paradoxe bi nekk ci li ñuy wax dañ na la soo demee ci géej nga yéene dugg génn set nga waaw lii de leen wax ma ne leen yéen déjà ñoom li ñuy jàngale ci sangu set lim am ci ay façon kenn xamul nu mu toll dafa bari de am na boo xam ne sa yaram bi nii nga jël temps yi këpp man xam nga bi ci gën a métti man suma problème mooy su may jonj ba pare farata gi bay sangoo farata na ba ma fekkoon ci douche bi damay mel ni kuy rey xaal bismillah jonj xam nga xata gi raxas oom yi pare jàpp benn xam nga
su ma paree xaaj yaram bi nopp bi nii ni ko laxdari waxee da nga war a dugal fii raxas ginnaaw bi may kii xam nga damay sonn te man su ma jógee sangu seet léegi damay sangu seet léegi dugaat ci néeg bi jàkkaarloo ceeb bi lekkaat sanguwaat seet man maanaam. te maanaam bëri na ñoo xam ne maanaam guddi gi sax loolu dina leen tee jaxasoog seeni soxna. ah su ma nekkee ci wirdu tur yàlla soxna si may jege may daw. ndax yaa ngi soo. sedd bi. rawatina koor nii. surtout weeru koor nii boori fajar gi nii. mu leer ma ne mënumaa kii dama suma xel da ciy nekk donc toute une journée nag man damay xalaat ci yàpp démb bi. xam nga li dafa am benn affaire bu doy waar mooy li may wax rek maanaam nit ñi dañoo am benn jafe-jafe bu ñu am dañ lay jàngal dara ci aada jàngal la ko ci cosaan nga xamoon ko léegi yow lañ la jàngaloon sa xel du mës a dem ci ne man lii may jëf nii fan la ma ko yàlla digale wala boog fan la ko yàlla wax. léegi yow nit su ñëwee di wax ne yàlla jàngalewut nangam jàngalewut nangam nga ne léegi kii dafa réer kii dajjaal la wala kii nangam la fekk da nga xamul maanaam yàlla li muy jàngale lu leer la yonent bi ndawul yàlla la yàlla am njàngaleem la ko doon jottaliloo yonent bi munul wax lu yàlla waxul te yàlla nee na ab téere moo ko tuddee téere bu ñu faram fàcce bi moo wax ne afa gayrallahi abtaghi xakaman wa huwa allazi anzala ilaykumul kitaaba mufassala mu ngi nekk ci surat 6 ay 114 yonent bi ci boppam mooy wax ndax man damay sàkku ci kudut yàlla ab àttekat moom mi nga xam ne moo wàccee mu jëm ci yéen téere bu ñu faram fàcce diine lu la ci waayu wax ne la diine la moo xam mi sangu set ak yu xeetu yooyu yëpp ku la ko wax nee ko wax ma loolu fan la ko yàlla wax yàlla li mu wax nii ma ko waxee noonu la simple ci ñaari barab kese la ñëw ci alquran surat 5 verset 6 surat 4 verset 43 weesuwul foofu lii ngeen dem si des fois ngeen fekk ci traduction yi ñu naan bain rituel loolu amul ci alquran yàlla lu mu wax wa in kuntum junuban fattaharu su fekkee ne da ngeen a jaxasoo fekkee da ngeen a sori mooy na ngeen laablu gi mu leeralal la ko ci surat 4 verset 43 wala junuban illa abiri sabilin hatta tagtasilu yàlla lii képp la jàngale ku la wax leneen du la mës a jox fu mu nekk loolu amul preuve macha allah sant yàlla. ok dafa am kenn ku wax mu ne. yaa fi waxoon ne ku gaañu jàng kaamil di ko jëriñ dara mu ne. bu fekkee ne. da nga amoon ay doom jàngal leen alquran ba leen fi doom yi di la ñaanal dina la fekk wala du la fekk. gis nga doom yi yoon wi nga leen teg yar leen loolu fekk ñu ngi koy doxee di ci jëriñu di ci jëriñe yow dañu ciy bindal sa wàll ndax sa jëf ndax loolu sa jëf joo jiital la. xam nga Cheikh Ahmed damay wax mooy li may wax rek nit ñi dafa jar ñu jëlaat seen temps bàyyiwaat xel téere bi yàlla ak njàngalem yàlla. damay ni wax na leen li yàlla di jàngale moo gën a matale fuuf li nit ñi di def gis nga fi mu toll nii su fekkee ne dangaa jàngal sa doom alquran nga ne léegi sa doom su jàngee kaamil ñaanal la te yow sa doom am na noo xam ne soo ko yaree def ko ngir yàlla loolu feek mu ngi ciy jëriñu feek mu ngi ciy jëriñe yow dañu ciy bindal sa wàll waaye léegi loolu ak di jàng kaamil loolu léegi ñaar yooyu ban moo cëpp doole sa doom soo ko yaree jàngal la mu jàng mu ciy jëriñu di ci jëriñi feek mu ngi ciy jëriñi ñam ci jëriñ moom ñam ca jëriñ feek ñu ngi cee jëriñoo yow lu mën a xew yow da ngay jot sa commission yàlla li mu wax ci alquran mu leer kenn ku ci ne yaay dem vérifier ko surat 36 verset 12 yàlla moo ne inna nahnu nuxyi l mawta wa naktubu ma xaddamu wa athaarahum wa kulla shayin axsaynaahu fi imaamin mubin yàlla mu ne ñun ñooy dundal ku dee te danañu bind la mu jiital ak jeexitalam nit ki ba muy dund la mu jëf ngir yàlla jiital ko loolu lañ koy bindal ak lépp loo xam ne day juddoo ca la mu jiital loolu mooy li yàlla jàngale
waaye yàlla jàngalewul leneen de yeneen yi ñuy wax yépp yàlla jàngalewu ko ok macha allah mu ngi ci surat yaasin soo demee surat yaasin aaya 12 di nga fa fekk loolu yàlla wax ko